dafa ne dafa génn àdduna. waaw. Law mun nga ñëw wax tuuti rek ci Père Kati. dëgg la mu nekk Père Kati mu nekk un monument de la lutte sénégalaise quoi muy Père Kati Diop. dëkk fi nga xam ne mooy Médina dëkk quartier bi ñu naan Santhiaba rue 17 angle 20. def li nga xam ne mooy lutte gréco. muy lutte neutre. mu def ko ak équipe nationale Sénégal moom ak ki nga xam ni mooy papay Balla Gaye di Double Less ñoo nekkandoon fi nga xam ne mooy stade bi ñoo defandoon loolu. Père Kati tey bu ñuy xool dem na fi nga xam ne mooy champion d'Afrique ak équipe nationale Sénégal ba am fa ay trophée ak yooyu li nga xam ne mooy lutte gréco bi ñuy def nii. mu jóge ci dem rejoindre équipe bi nga xam ne équipe bi ñu naan équipe Fass bu mu demee ne équipe Fass fa la nekk fekk fa ñoom Mbaye Gueye ay ñoom Père Birame Ndiaye fekk fa ñoom Faga 1 ñoom Faga 2 fekk fa ñoom Moustapha Gueye nekk ay xale yu ndaw moom Kati mu nekk fa li mu bëri arène nag bëriwul parce que pratiquement boo xoolee après carrière am da ko sukkandiku ci li nga xam ne mooy entraîneur mu nekkoon ko équipe Fass nekk entraîneur ñu joxoon ko booy ndaw yi tey mën nañ ne Moustapha Gueye le deuxième tigre de Fass Père Kati Diop liggéey na ci moom liggéey bu am solo ki nga xam ne mooy Boy Kayre Père Kati Diop tamit jàppale na ko ci li nga xam ne mooy carrière am ki nga xam ni mooy Cheikh Mbaba moom it Père Kati jàppale na ko Rock Mbalax tandis que am na mbër yu bëri yoo xam ne bi ñu nekkee écurie Fass ak Père Kati moo leen tette mu nekkoon nit ku bëri xam-xam Saliou ci li nga xam dafa jëm ci wàllu bëri mu nekkoon nit ku xam àdduna mu nekkoon nit koo xam ne ku am moral mu nekk mag bu yaru parce que des fois da ngay nekk ci ay écurie wala nga nekk ci ay équipe wala nga nekk ci quartier mais souvent doo ci gis ay mag yoo xam ne dinañ mën a mel ne Père Kati mooy koo xam ne doylu na soxlawul alalu nit victoire nu mu munti toll bu ñëwee da koy gérer défaite nu mu munti mel bu ñëwee da koy gérer ba pare teg ci di xamal mbër yi lan mooy sport parce que loolu moo ëpp solo parce que xale yi léegi boo xoolee pratiquement ñu ci bëri xamuñu sport parce que gis nga làmb yi fi jot a am da ngay gis combat bu jeex sa mbër di dóor mbër wala dara mais Père Kati bokk na ci ñi nga xam ne mosuñu yóbbu mbër stade mu yàq làmb bi mu jógee ci loolu moo ko permettre mu dem ibbi équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax équipe Ndakaaru écurie Ndakaaru nag bi ñu ko tijjee Cheikh Mbaba moo fa nekkoon moom Père Kati mu dem jëli ki nga xam ni mooy Yaxya Diop Yékini parce que Yaxya Diop Yékini Père Kati mi ngi ko xamee ci drapeau chef de l'État en 1995 mu nekkoon diggante ma ak ki nga xam ni mooy Zallo moom Père Kati moo ko yóbbu woon ak Zallo mi ngi demoon drapeau Dakar moom Père Kati moo yóbbu woon Zallo fi nga xam ni mooy drapeau chef de l'État Zallo daan Yaxya Diop Yékini bi mu drapeau chef de l'État moo tax ñu naan Zallo moo njëkk a daan ki nga xam ni mooy Yékini Zallo moomu daanoon ko Père Kati Diop moo ko yóbbu woon ci biir loolu bi mu jógee foofu ñëw créé équipe bi ñuy wax équipe Ndakaaru y avait Cheikh Mbamba ak yeneen mbër léegi si la demee nag ànd ak paa yi ñoom Youssou Diène ñu ngi koy jaale ay mbokkam tamit ak ay Mbaye Diagne nga xam ne moo nekkoon tamit ménageur équipe Ndakaaru ñu dem seeti ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini ci lañ indee Yaxya Diop Yékini Saliou Yaxya Diop Yékini ñëw nekk fi nga xam ni mooy écurie Ndakaaru bi mu ñëwee écurie Ndakaaru nag moom Kati Diop mu ne comme Dakar musul am roi des arènes man dinaa def le tout ba man ma Kati Diop ma dugal roi des arènes fi nga xam ne mooy Ndakaaru loolu moo tax mu jël ki nga xam ne mooy Yékini amoon na nag Yékini bu mag amoon na ay mbër yu ndaw yu fa nekkoon parce que tey booy xool Alou Badou fa la nekkoon Cheikhou Diène fa yàlla na ko yàlla xaar ajana fa la nekkoon Youssou am na beneen mbër bu ñu doon wax Youssou Ndour fa la nekkoon ak xale yu bëree bëri Yékini Senior ci loxoom la nekkoon Malick Niang Père Kati Diop moo ko yoroon te daan ko tàggat bëri na ay Brise de Mer moom it yàlla na ko yàlla xaar ajana ñoom ñëpp Père Kati Diop moo leen tàggat mbër mi ñuy wax Sangu Ndiane nga xam ne nekkoon na écurie Ngoundiane moom it génn na àdduna at Mbaye Diagne ñoom ñëpp Père Kati Diop moo leen tàggat moo tax mu nekk un légende parce que tey bu làmb ji ñàkkee ko xam ni mooy Père Kati Diop dafay jaaru Saliou ñu wax ci moom ñu wax ci les qualités ak fi mu jaar ak li mu defal làmb moo tax mi ngi noonu fi ñu toll nii nag communauté lébu yi ñoo perte waa làmb ñàkk nañ dëgg la mais waa kàcce sanca ba ñoo gën a ñàkk ndax ñàkk nañu seen doom ju baax ñàkk nañu mag ju baax ñàkk nañu kilifa boo xam ni bu yaru woon ñàkk nañu kilifa boo xam ni bu maandu woon ñàkk nañu kilifa boo xam ni maanaam lu mu la mus a wax wala fu mu la mus a joxoñe sa baaraam na la fii la rek fii la mu nekk nag Saliou koo xam ne man dama nekk xale xam ko mais yàlla def na moom moo cessé pour xam ma parce que fekk na ma ci ay mbapat may bëre ma waxtaan mu ne ma kat booy lii concentré wu ci lii baax na boo defee lii ak lii loolu ma jàng ci moom tam lu bëree bëri depuis boobu loolu tax na ñu xamante ma moom
seeti naa ko fi ñu def émission ak yeneen ba nii may waxee yow Saliou buñ musaan gisee lu mu métti dina taxaw waxtaan ak man saafante delloowaat ma ci yoonu siraatal mustaqiim naa ma del doxee nii fonkal say waajur xale bu bëggee tekki ci àdduna day fonk waajuram kon nit ku mel noonu bu ko Ndakaaru pertee dafay jaadu ñun ñu wax def ci moom témoignage boobu noonu di xam ne nag ñun waa Médina TV ñi ngi jaale ñi nga xam ne mooy njabootu Père Kati Diop ñi ngi jaale waa pencum Santhiaba ñi ngi jaale pencum Jekko ak pencum Cëriñ ndax Kati Diop bu ñu fàtte ni lébu la woon te dafa bokkoon ci li nga xam ne mooy fukki penc ak ñaari di ko jaale nag njabootu làmb di wax ni fi mu jógee nii fi mu dem yàlla na ko gënal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana loolu daal lañ leen def témoignage ki nga xam ne mooy Père Kati Diop Saliou di leen ko masaw bu baax a baax yéen ñëpp. Law am na solo vraiment comme li nga wax rek Père Kati Diop moom mag bu yaru comme li nga wax mën naa ko séddoo aussi parce que yàgg nañ ànd xam nga mu dog ñu taxaw romb nuyu ko wala mu dogaale ñu xam nga vraiment mu am ay kàddu yu rafet yoo xam ne nii xam nga dina ko quoi te bu suñu bañal dara aussi même bu ñu kiiwee sax danaan yéen maintenant ngeen dëkk lii sama yëf la ñoo leen xam nga mu yàgg ñoo soutenir ci par rapport ak liggéey bi quoi donc vraiment ba dernièrement Law bu ñuy mujjee ànd sax écurie Fass je me rappelle bien fa lañ ko fekkoon waaw mu toog quoi fekk je crois am na benn combat xaw ma Lac Rose la woon je sais plus xaw ma Gris 2 la Gris Bordeaux je crois. Gris Bordeaux loon. waaw donc yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana Mame Fatim lan ban témoignage nga si def. Père Kati de Saliou ni wax ngeen lépp tënk ngeen lépp Law tënk na lépp tënk na jaar Law moom wax na la vraiment. Law moom wax na lépp di ko ñaanal rek yàlla yërëm ko comme li nga wax rek mag bu baax la woon mag bu yaru la woon waa sanc ba yëpp ñoo ñàkk malgré mu nekkoon mag mais foo ko soxlaa rek interview wala dara du ko woon jafe mu nekk nit koo xamante ne aussi dafa mënoon partager xam-xamam ak expérience bi nga xamante ne am na ko ci làmb daf ko doon partager ak ñi nga xamante ne ñoo di ay doomam nga partager ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal li nga xamante ne moo di ëttu làmb ci donc di ko ñaanal yàlla yërëm ko yàlla xaree ko àjjana aussi di wax aussi tàng na loolu dëkk bi nag fi mu toll nii mais sant yàlla alhamdulilah àdduna noonu la chaque jour yàlla moom alalam rek lay jël te li mu moom lay jël donc Père Kati moom ñëpp ñàkk nañu surtout Médina moom ñàkk na tey ku rëy ci moom. macha allah Prince Law sa jarbaat bi foog mu am lu mu si sànni témoignage. Prince. waaw Père Kati moom di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal na ko yàlla yërëm te xaaral kaa jëm man moom xaw ma ko xaw noonu parce que man xam nga man xale laa Law moom a yar quoi xaw ma ko xaw noonu bokkuñu fekk ma génération ak kiwam quoi Law moo koy gën a xam te man xam nga mais di ko ñaanal daal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana daal. amiin. tuuti seen si kawam. amiin Law mi ngi noonu daanaka wax nga lépp vraiment yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. di ko jaale ñëpp nag waa Santhiaba fukki penc ak ñaari ñëpp nag ñëpp vraiment mais Law di ko jaale tamit doomam muy gin wër waaw gin wër muy Pa Sidi mu nekk xale bu yaru boo xam ne 2004 laa ko xam Saliou mu nekk xale bu yaru ñu àndoon bi ñuy installé ki nga xam ne mooy Macky Sall le premier ministre moom Pa Sidi si laa ko xamoon ñu defoon fi benn délégation ñu yóbbu woon ñu demoon Fatick demoon jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey sécurité bi ci laa xamoon ki nga xam ne mooy Pa Sidi mu nekk xale bu yaru Saliou ne xale bu ma jox cër xale bu ma respecté fu ma fekk grand bi la may wax chaque jour kon moom tey bu pettee ki nga xam ne mooy waajuram duñ mën du di ko jaale quoi di ko wax ni na muñ moom nag mi ngi woon Japon xaw ma nag actuellement mi ngi fi wala nekku fi mais xam naa ne fu mu nekk moom xolam tooy na trop ñu ngi koy jaale waajuram bu baax boobu di Père Kati Diop di ñaan yàlla na suuf si kawam di ko ñaanal tamit que ni njaboot bi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo waaw moom ni Mame Fatim wax na temps yi moom fii tàng na trop mais nañu sant yàlla rek xam ne ñun comme niñ ko waxee ci yàlla la ñuy jóge ci yàlla la ñuy dellu moom la ñuy dellu alalam rek lay jël waaw moo tax saa su ne dafa am benn terme boo xam dama ko daa wax chaque jour naan doomu aadama lépp looy def te bañ dee fekk la ci bu yeboo nga ba ko ndax fu ñu toll nii jamono ji jaxasoo na loolu sax waaw nañu delluwaat suñu xel ci yàlla da ngay gis nit tey suba ñu ne la génn na àdduna dëgg la ñu yéenante jàmm rek tey waxante jàmm lu nga wax de Law xoolal sànq maak Saliou ñu nga woon fële ca zone B ku seetaan match Espagne génn ay 18h 19h jël tali Russie bi def choc tey ay mbokkam gis nga am na loo xamante ne tey ku ko wax bi ngay taal sa scooter di dem boo demee doo ñibbi seen kër kenn du ko gëm ak yeneen yi nga xamante ne day xew donc mu nekk yoo xamante ne yi xew misaal daal fi mu toll nii jamono ji comme li nga wax rek looy def daal bañ dee fekk la ci boo yeboo fi mu toll nii nga bàyyi ko dafa dëgg neex yàlla
Mhm.